mbokk yi jërë ngeen jëf di rafetlu lu baax ànd beeg seen site senclic.com dal leen ak jàmm seen émission jotaayu politique tey jii nag dañu am tawfiix ak privilège fas yéene dalal kenn ci waa kàngam ci wàllu politique di Abdou Wahab Bengelloune. Abdou Wahab Bengelloune ab sénégalais la bu samp ndëndëm jëm ci élection présidentielle yu ñu dëgmal. te ji noonu seet si woon tey mu waxtaan ak ñun lépp lu jëm ci wàllu carrière politique am ci wàllu tamit dundam ak kan mooy Abdou Wahab Bengelloune ngir Sénégalais yi gën koo mën a xam monsieur Abdou Wahab Bengelloune ñu ngi lay nuyu. di nuyu tamit seen auditeurs yi ak seen téléspectateurs yi di rafetlu ñëw bi ngeen ñëw fii pour waxtaan ak man donc excellent ak jàmm. kan mooy Abdou Wahab Bengelloune. Abdou Wahab Bengelloune homme d'affaires la. Homme d'affaires sénégalais bu jóge dëkkam pratiquement depuis l'an 2000 di dem di ñëw donc ça fait 18 ans ci diaspora bi laa bokk may faral di dem Guinée nag laa gën a basé woo ñu bëri foofu lañ ma gënee xam naa nag ñu bëri xamewuñ ma ci wàllu entreprise yeeg yooyu ndax communication bi ñu ma gën a xamee mooy wàllu football ndax maa fa am équipe bi ñu naan Sumba de Doubreka équipe bi ay Moustapha Seck ñëwoon entraîné Amara Traoré ñëw entraîné Rawane Mbaye Majib Diagne et tout une partie waa Ndar yi ak Tafa Seck fa mujje waaw. non maa ngi yëngu nag si mbirum télévision jaayum téléphone ay application tamit lépp loo xam ne mooy développement application ndax technologie laay gën di faral di yëngu. foog naa si ñi njëkk am unité d'assemblage si la bokk si sous-région bi maanaam di defar téléphone yeeg yooyu di ko defaral opérateurs yi foofu Guinée ba pare di ko defar fii tamit pour Sénégal. ñu dégg sa tur ñu tàmbalee dégg sa tur ci langue politique du Sénégal. ñu tàmbalee ci am tur Abdou Wahab Bengelloune lan moo dugal ci politique. d'abord may lay remercier pour commencé am tur. ndax bi ñu commencé yàggul mais li ma dugal ci politique du leneen bëgg sama bopp bëgg sama dëkk ndax sa bopp moom boo ko bëggee moom te nga defaral sa bopp rek moom da ngay defaral sa dëkk donc gis ni dëkk bi doxee temps yi li ma fi bàyyi ak saa yu may dellu ci li ma fiy fekk ma yaakaar ni léegi mën naa ko mat naa ko war naa ci mën def dara ndax dama daan jóg di jéem a defar côté bii defar côté bii mais man kese mënuma defar balaa defar bi di gën a yomb gën a gaaw maanaam ñu boole sénégalais yëpp jéem a jiite réew bi ba pare andi suñu xalaat ak suñu xam-xam loolu moo ma motivé. am nga gis la metti ci réew mi gis am doxalin bu ñu war a doxalee. xam nga booy mu ngay faral di wax. sa kër yow bu benn lampe brûlé boo ko teerul changé da nga koy miis ndax ci kër gi nga dëkk waaye ki nga xam ni da lay seet si sa mbokk bi ñëw di la seet si bu génnee bu dellu si waatee bu ñëwee moom dina xam ne kër gi lëndëm la ndax xam na ni lampe bi mu fi bàyyi woon dafa tàkkoon léegi lampe bi brûlé na noonu laa la ko mën a misaale daal parce que ñun waa diaspora dañuy faral di dem mais booy dem boo ñëwee da nga dëkk bi de changé na de dëkk bi de lii de bees na fi lii de bàyyiwuma ko fi lii de lii donc loolu day tax nga am benn regard extérieur boo xam da nga koy am ci biir dëkk bi et puis rax ci dolli tamit ñun ñëpp xam nañ loolu pression bi ngay jot nombre d'appels yi ngay jot boo nekkee ci biti sa waa réew di la woo ñoo xam ne tàmmuñ la woo wala boo ci doon jot ñaari appels léegi nga ci jot ay appels yu bëri ak ngay gis sollicitation yeeg yooyu nga dellu si tamit di gis réalité bi di ko toucher di xool ngay dégg sa dëkk fi nga ko bàyyi woon classement am ak fa mu toll tey jii nii bu fekkee bëgg nga sa dëkk wax dëgg yàlla bu fekkee yàlla may na la mën-mën bi nga am kàttan bi am cawarte bi am pas-pas bi war nga mën a ne bu fekkee war naa ko mën def lu tax man ma war a xaar keneen ñëw def ko ma ñëw samp sama ndën daan ne waaw man mii Wahab Bengelloune xam naa ni wóolu naa ni li fi nekk nii mën naa ko saafara loolu moo tax ma jóg ndax sama bopp xaaruma kenn bi mu fiy jógee
ñun ñi xam nañ ma ba may dem Guinée li mu fa yóbbu de bëriwul ndax ndaka lañ ko muy Guinée muy sénégalais yi nekk foofu kooko laaj mën na ko seede. boo duggee biir Sénégal situation bi nga fay gis bu fekkee doomu réew bi nga te mu leer na loolu rek la tax a jóg nga yëg ko sa biir yaram waxuma waxu puukaree de parce que bu fekkee ay wut tur ak yooyu la dama koy faral di wax loolu mën nañ jéem a dajaleeg yenn signature yeeg yooyu rek dem xooli kenn ne ñu daal dañuy ànd ak yow mi ngi nii loolu taxuma jóg bu ma doon wut tur tamit comme li ko ñenn ñi di waxee damay ree ndax am naa tur ba pare parce que xëy na ñoom ñoo xamul parce que ñu bëri yow de xamuñ la xam waaw parce que liggéeykat yi kenn xamu leen xam nga Bruno Diatta dafa dee ba pare ñu nii di soog a xam ni Bruno Diatta dafa doon liggéey waaw non ñii liggéey dëggantaan kenn xamu leen ndax booy xëy fajar di liggéey ba xaaju guddi ngay ñaq sa doole suba ak ngoon c'est normal nit ñi duñ la xam tey jii ni nag foog naa loolu moo jot ma ni xaaral ma génn andi sama contribution. bu gisee fi nga jaar. ci wàllu affaire nekk lu am solo. ci wàllu expérience. monsieur Bengelloune ndax xaw lu yéex nga bëgg a liggéey nga xaw a def suffrage magistrature suprême nga xaw lu yéex tuuti. xam nga tout dépend man liggéey bi mën-mënu liggéey bi dama ne mën naa ko man aw ma dut boobu xëy na ñun yaa naan tardé naa ko mais boo xoolee délai bi ñu laaj ba le 26 par exemple parrainage bi bu amul woon man Abdou Wahab Bengelloune du ma bokk ci élection lu tax parce que dama naroon ñëw rek bokk ci 100 candidats yu ñëpp ñëw ñu boole ñëpp donc doo ci mën a ràññeeku sa liggéey sa mën-mën doo nit ñi duñ ko mën a gis léegi may laaj Sénégalais yi kenn ku ñu ne ñëw nga tardé nga ñëw nga kat kenn xamul la nga continuer am yaakaar wóolu sa bopp am gëm-gëm sa bopp wut ay nit ñu wër la ñoom tamit ku ci nekk compétence bi mu nekk nga mën ci dara nga aay ci. lan mooy secret boobu ndax gis nañu par exemple staff bi nga àndal. mais staff bi ñu mel ni man rek la ñoo xam ni kenn xamu leen tamit la ñuy wax mais ay liggéeykat lañ mooy ñi yeewu fajar rek di liggéey nga xam ni mosuñu fi nekk sàccuñu kenn mosuñu détourné mosuñu fen mosuñu fi diggee luñ deful mais dañ ne liggéey bi nii comme léegi parrainage am na parrainage dina permettre ñu filtrer mais parrainage bi sax même si c'est man d'accord man sax parrainage ni instant yi nii loi bi parfaite na mën nañ ko parfaire ndax nga bañ ne kaa leen jël fiche yi rek ñëpp a ñëw jëli fiche yi mais dem jëli ko ak mën ko dafa wute liggéey bi donc bu fekkoon bañ koy jël dañ ne woon ku si nekk na nga andi sax sa caution teg ko wala sa moitié caution teg ko su boobaa ñi ñëwoon pour caaxaan ak yooyu du ñu ñëw jël kayit mais malheureusement dem nañ jëli mais si ñi ñu jël nañu xool après ñaata ñoo siy matle loolu moo am importance léegi nag parrainage boobu moo gën a tax nag nga mën a crédibiliser sa candidature parce que tey kenn mënuma juger tant que egguñu si loolu ba le 26 jot ñu tëj ñu ne Abdou Wahab Bengelloune de matle wu. par exemple si ban programme nga insisté yow bu mën a sukkandiku ne Sénégalais yi gëm nañ la. que Sénégalais yi. gëm nañ la. non du ma am prétention ne Sénégalais yëpp gëm nañ ma en tout cas yaakaar naa ne ñi nga xam waaw lu tax parce que man dama jóge ci ay milieux yu modeste maanaam liñ naan ci baadoole yi fa laa jóge man boobu dama yaakaar ni ñaari Sénégal dafa amoon et dafa am ba léegi nii dafa am ñenn ñoo xam ne bëgguma di jeter le ko maanaam di jël yenn Sénégalais yi xaaj leen wala kii mais dañ foog ñu nangu ni dafa am 2 vitesses parce que bu fekkee am na xale yoo xam ne tey dem nañ ba benn instant commencé dëng parce que seen kër yi toog nañ seen yaay ak seen papa yi joxuñu leen lu ñu lekk nga war a génn war a jàngi sa morom yi yor dara amuloo ko nga commencé lijjanti boo commencé lijjanti nag affaire woyu ñëw commencé dugg mais li ngay sàcc noonu boo xoolee pratiquement loolu xale mënu si réussir li nga war a def mooy que bu fekkee nit day ñëw naka la def ay petit vol maanaam larcin jéem a sàcc loo xam ne peut-être mënu ko sax jaayee 2000 francs wala 3000 francs nga jël ko tëj ko prison ak yooyu da ngay yàq jàngam normalement kooku première chose soit da nga koy redresser soit da ngay xam ni kooku zone sensible la nga jéem a xam environnement boobu naka ngay def ba permettre xale yooyu am égalité des chances ak yeneen xale askan bi
maanaam aujourd'hui égalité des chances boobu noonu buñ ko garantirul Sénégalais yi toujours ñii ñàkk dinañ gën a ñàkk ñii am dinañ gën a am te pour garantir loolu mooy sa doom même boo yeewoo yoroo amoo doole nga war ko mën a dugal école mu jàng école publique bi baax nga war a mën a am sa kër sa këru bopp te loolu dafa doon programme boo xam ni tey dama siy insister maanaam keroog wax nañ benn programme ñit ñi ñëpp di tëb wala ah est-ce que dina ko mën def du ko mën dama ni nit Sénégal rek ngay gis nit di fay pendant 20 ans 30 ans 40 ans sa kër te doo ko mos a moom te sa kër pour man nit bu fayee 20 ans loyer au moins muy fay 30 000 francs ñun dañu garantir ni que dañ koy jox kër parce que différence bi mooy que Sénégal bu njëkk ba dañ daan toppatoo infrastructure yi te moom la ñuy def ba léegi nii mais sénégalais bi dëkk ci biir dañ koy fàtte Sénégal comme France lay mel effectivement soriwutuñ ko parce que am nañ lépp li nga xam ne ay matukaay yi aéroport ak CREI yeeg corniche yeeg yooyu yëpp am nañ ko. contre je sais pas par rapport ak infrastructure yu président taxawal. ndax dañuy wax ni am na leen lu gën a priorité infrastructure yi. contre moi c'est que damay wax ni que loolu ñun ñëpp lay jëriñ comprendre nga infrastructure yi ñun ñëpp dinañ jëriñ mais problème mooy que tey jii nii bu ñu continuer ci loolu rek te toppatoowuñu kiy jël infrastructure yi loolu mooy andi tey jii nii ñu ne train bi tey TER bi tey ñu ngi dindi boulon yi di ko jaay lu tax. mais nit ki nga xam ne tey amagul lu mu lekk sax amul lu mu lekk kooku du fay jël train bi faut que bu dëkk bi di yéeg nit ñi di yéegaale mais pas Sénégal di émerger mais sénégalais yi ñoom di wàcc te loolu tant que moo nekk ci biir dëkk bi ñenn rek ñoo siy profité tey ñaata nit ñooy jël romb aéroport boobu jël ko wax ma ñaata Sénégal jël leen vous êtes journaliste dem leen ngeen xool tey ñaata nit a koy jël te pourtant tey aéroport bi ñu am fii nii tey mënoon nañu par exemple tey bi ñu njëkk am bu Dakar Yoff loolu dara nekku si mën nañ ko defar ko 2e niveau defal ko 3e niveau Conakry moo doon liggéeyee boo fa demee aéroport ba fa nekk moo fa nekk ba léegi gën nañ ko moderniser mu rafet ba dee boo duggee na nga koy gis dafa rafet bay bëgg a dee bu fekkee aéroport bi la instant yi nii xamal ni génn aéroport bi fii tu fais plus d'1 heure pour dem des fois pour nga génn fii jël sa kii jaar bu dee am nga njëgu péage d'accord mais ba amul njëgu péage fan ngay jaar parce que du Sénégalais yëpp am njëgu péage pour jaar foofu noonu directement donc bu ñu wax désengorgement foog naa Ndakaaru fii nii moo gënoon yomb mu nekk fii nii biir Dakar Yoff parce que fii entre fii ak foofu je pense pas que di nga def autant de temps parce que gain de temps bi amul gain de temps bi da ngay fay xoola carburant bi ngay fay xoola péage bi boole ko si aller retour tu payes beaucoup plus cher donc désengorgement boobu ñi mu intéressé rek mooy peut-être homme d'affaires yi nga xam ne dinañ jël yoon te man en tant qu'homme d'affaires j'aurais préféré sama journée bi may voyager ma war a mën a toog continuer samay business. en fait yow bu ñu sukkandikoo sa kàddu. da nga jàpp ne président Macky Sall dafa échec ci wàllum mbir. man awma problème personnel je te le dis encore une fois projet aéroport bi moom du moom moo ko tàmbali par exemple c'est pas lui moi je parle globalement moo tax su ma wax vidéo yi da nga koy déglu bu baax man awma problème nit ki man benn problème la mooy problème mu sénégalais bi que mu doonoon monsieur Macky Sall que mu doonoon une autre personne quoi qu'il en soit man constat lay def constat bi mooy lan mooy que ñu ngi defar dëkk bi c'est vrai mais dëkk bi dafa am ñu ci dëkk te ñooñu ci dëkk dañ leen war a toppatooy comme ni ñuy toppatooyee dëkk bi maanaam tey ku war a ñëw jël TER bi dafa war a mën a am niveau de vie boo xam ne tey dina mën a fay lool di ko liggéey jee di dem di ñëw bu soxlawee jël avion mu def comme yeneen dëkk yi mën a fay jël prix avion dem directement politique dafa leer nañ amul improvisation bu fekkoon ñu ngi liggéey comme il faut kenn dootul laaj benn sénégalais visa pour dem France visa pour dem États-Unis bu njëkk ba dañ ko doon laajte wuñu ko lu tax léegi ñu koy laaj lu tax ñu perte loolu lu tax ñu classé ñu ci pays yi gën a pauvre loolu amul fatalité c'est la faute à notre manière de gouverner c'est-à-dire que politique yi ñu war a am tey jii nii politique buy suqali dëkk bi la xaalis bi fi mu war a dem mu dem fa maanaam ressources yi ñu am yaa ngi doon wax aéroport jël la statue de la Renaissance tey kooku boo xoolee tey tomates yi nekk dans le nord du Sénégal tey on importe beaucoup de tomates concentrées bi ñuy tomate bi ñuy jël di ko togg ak yooyu li ñu si importé li si ëpp ay Chine lay jóge tomate bi dañ si yokk ay intrants c'est pas aussi de qualité comme ñun li ñuy defar fii
te jëg boobu ñu def si biir statuette bi tey waroon nañ si mën a defar am au minimum pas moins de 700 et quelques unités industrielles yoo xam ne tey da doon embaucher ay sénégalais képp ñu siy liggéey et de manière directe et indirecte tu peux avoir 20 000 emplois jeunes yoo xam ne tey créé woon nañ ko ba pare Sénégal commencé exporter sax tomaatam loolu tey jii nii moom laa lay expliquer waat ne que orientation bi dëkk bi ñàkkul xaalis orientation wu xaalis bi fan la jëm loolu la ñu war a xool. président ci wàllu émergence. yow tamit ñoo gisee ak tamit fan nga bëgg yóbbu Sénégal ci wàllu koom-koom rawatina ci wàllu niveau de vie bi nga xamante ni wàllu loolu beeg pauvreté bi c'est lu jéggi dayoo. Sénégal li ñu bëgg d'abord mooy wax naa ko une santé un toit et une éducation bu ma nee éducation travail c'est le bokk maanaam travailleur sénégalais bu nekk nga war a mën a moomal sa kër bopp kooku ça va être une réalité loo xam ne dañ ko nar a def lu tax parce que Sénégal il faut que méritocratie ñëw méritocratie mooy que yow ngay liggéey di ñàkku loolu da nga si war a gis sa bopp dëkk bi tant que ñit ñi xam nañ ni du liggéey mooy tax nga avancé mooy tax njublang di am ak yenn dëng-dëng yi di am il faut que ñit ñi xam ne que ñun li ñuy andi mooy rupture boobu mooy que Sénégal dañ koy développé ak ñi ma nekkal dañ koy développé dund nañ ci pays développé yi dund nañ ci pays pauvre yi xam nañ bu baax différence bi xam nañ lan moo tax différence boobu di am te tey jii nii mooy question wu sànq bi jël suñuy ressources orienté ko fi mu war a dugg tabax ay école toppatoo suñu professeurs yi xool suñu retraités yi ban fan lañ ne ñi nga xam ni amuñu doole ñu xool naka lañ leen di jàppale d'abord lan moo tax amuñu doole défaut peut-être de formation la ñu former leen peut-être que fi ñu nekk noonu activité économique li ñuy liggéey ak li ñuy liggéey ak li ñu koy jaay ak yooyu xëy na amuñu matukaay yi leen mën a assurer pour ñu mën a naka lañ koy wax jaay ko prix bu baax wala soit amuñu technique bu baax bi ainsi de suite kooku diagnostic yooyu noonu non seulement ñu ngi koy def instant yi nii mais gis nañ ni ñun Sénégal bu ñu toogee war nañ ko mën a avancer yokk pouvoir d'achat wu Sénégalais yi maanaam su ma yoree tey benn 5000 francs la ma si doon jënd tey bëgg naa ëllëg nga mën si jënd 1,5 fois plus loolu mooy kii bi man ak sama ñi nga xam ne ñoo ma wër li leen gën a intéressé mooy sénégalais bi si boppam loolu mooy suñu kii tey suñu politique tey c'est le sénégalais en tant que lui-même dama bëgg ni ngay taxee naan lii de rafet na kër yi dama bëgg yow nga nekk si biir ni ngay ñëwee sama biir kër daal ne kër gi de macha allah dama bëgg demee nga ñëw recevoir ma si biir kër ngay recevoir tamit say xarit nga leen di fekk seen biir kër parce que bi ñu defee naka lañ koy wax ci recensement ñun suñu biir xool Sénégalais yi premier retour bi ñu am mooy accès à la propriété maanaam ñu si bëri amuñu seen kër man de Wahab Bengelloune ñi mu wër man ñi si am kër bëriwuñu maanaam même ñiy liggéey ak man si biir te xam nañ ni ko kooku tey jii nii c'est une priorité pour Sénégalais yi après nga ñëw si wàllu jàng bi du ñëppay mën tey jël seen xaalis tey ne da ngay fay école privée Sénégal ba mu doon neex bu njëkk ba école publique dañ ko respecté woon suñu professeurs yi dañ leen respecté woon te loolu noonu ñun yaakaar nañ ni que deuxième orientation bi ñu jëm mooy éducation bi mooy que xale yëpp dem école te bu ñu nee xale yëpp dem école mooy que taalibe yi ci mbedd bi tamit mën a dugg ci biir école yi ñu leen di jàngal parce que ça j'en prends la ferme naka lañ koy wax te je prends engagement devant les Sénégalais que nous au pouvoir il y aura plus aucun enfant talibé dans la rue c'est un engagement un toit pour chaque Sénégalais on l'a dit mais les enfants dans la rue c'est terminé. puissance agricole ñu mel ni yow ci wàllu at sant si vidéo bi ñu gis ni yow am nga 41 ans oui maanaam wàllu jeune mën nañ ko qualifier nekk ndaw ñu gis tamit ndawu Sénégal wàllu chômage bi ak ñàkk xëy bi xaw a tar loolu saafara nga ci saafara mooy que déjà moom laa lay wax mooy que une éducation dans une éducation mooy nga former xale yi formation wutal leen métier Sénégal ngay gis ni que même permis de conduire donc dafa métier am te permis de conduire tey bu ko xale amoon déjà premier métier tey am na ko deuxième chose
mooy que nga créer ay centre de compétence yoo xam ne xale bu si nekk tey jii nii mën nga ñëw nga enregistrer aussi ñu leen defal ay formation bi day tax nit ki suba am métier mën naa am métier manuel wala jàngiwaat sax def bagam parce que échec scolaire dafa bëri échec scolaire Sénégal ñu bëri da ngay gis ni que seen BFM lañ arrêté wala avant wala ndax surtout jigéen yi da ngay toog benn instant ngay jàngi ñu ne la bàyyil jàng bi da ngay ñëw jàppale sa yaay si biir kër gi ndax dafa commencé jëm mag ak loolu yëpp wala ñu jël la may la nga dem seeg affaire yi loolu mooy échec scolaire te échec scolaire du leen loo xam ne définitivement day yàqal doomu aadama loolu il faut politique rek moo ko mën a changer mu bañ la yàqal définitivement l'école de la deuxième chance dafa bokk suñu programme l'école de la deuxième chance mooy que tey man BFM laa am mais maa ngi doon rêvé tey dama bëgg amoon benn liggéey boo xam ne bac moo ma koy may mais ñu may la chance nga ñëw duggaat jàng boobu noonu ba pare jàppale la bu dee borom kër nga am ay charge ak yooyu ñu xool tey yow noonu si biir jàng boobu naka la ñuy mën a def au moins parce que tey ñi nga xam ne ñooy dem jàng ji tamit des fois ñi nga xam ne da nga naan chômeur lañ attention chômeur lañ nii rek mais ñu ngi xarmat di dundal seen waa kër ak yooyu buñ ko waree bàyyi dem jàngi te dañ nar a jël 100% seen temps naka lañ koy wax dem jàngi du mën a nekk donc nga xool ban aménagement nga mën a def pour que ces gens là ñuy am temps boo xam ne dinañ jàng pour mën a investir seen avenir ak seen avenir u doom pour mën a am liggéey boo xam ne demain dina leen gën a valoriser pour ñu mën a réussir koñ bu nekk commune moom lay ñuy utiliser def fa centre de compétence yooyu noonu demain boo soxlawee benn liggéey sa biir koñ ku la liggéeyal soxlawul ngay dem fenn boo xamee ni centre de compétence baa ngi fële di nga fa am ay ñoo xam sax muy nga soxla leen si wàllu électricité métier manuel wala sax monter société wala naka laay def ba mën a lever benn fonds naka laay def ba ay naka lañ koy wax te microfinance mën ma lebal ak yooyu yëpp loolu compétence yooyu noonu lañ bëgg a créer dina tax ñu mën a delloowaat dans le naka lañ koy wax te dans le marché de l'emploi ay ouvrier wala naka lañ koy wax te ay chômeurs yoo xam ne ils sont plus qualifiés ay sans emploi yoo xam ne ils sont plus qualifiés ñu gën a mën a am plus de chance pour am liggéey. président mu mel ni waxtu bi daf ñoo xooj. ok dernière question. tamit si discours. nga wax ci wàllu wér-gu-yaram. ndaxte nga ne ñuy dee si hôpital yi dafa bare. Sénégal ngay ñëw par exemple gis fi ay yu bëri décédé. loolu maanaam nga dénoncé ko ak vivacité. tout simplement parce que boo toogee tey jii nii moom laa lay wax encore une fois ñu jël suñu ressources yi defuñu ko fi ñu ko war a def tey da ngay gis poste de santé ñu tabax poste de santé dem di ko inaugurer liñ ko inaugurer minimum mat na au minimum moitié xaalis bi nga xam ni moom lañ dépensé ci poste de santé bi loolu lu ko waral soxla nañu rek ñëw saa ñu tabaxee dara rek jël suñu xaalis ñu tabaxee ko rek foog nit ñi ñëw tàcc wee ne tabax nañ fi lii mais kooku suñu xaalis la kooku suñu xaalis si loolu la war a dem dañu war a def ay poste de santé nga xam ne tey sénégalais waratul ñëw tey ñu naan la amoo place dégg naa AVC sax boo ko amee week-end bi am nga problème AVC nga am ko si week-end ça c'est grave tey dañu war non seulement relever suñu plateau médical mais en plus de ça ñun dañu war a am tey assurance maladie yoo xam ne tey dina permettre sénégalais bi ku lu la dal nga war a mën a dem taxaw mu am médecin de qualité am matériel bi nga xam ne moo si war ba pare fay médecin yi toppatoo leen bu baax parce que loolu boo ko deful dañuy bàyyi hôpital public bi di dem xarimat feneen te loolu ñun ñoo ko siy sonn toujours rek baadoolo bi moo siy sonn ñun ñoo siy gën a sonn toujours te ko kenn mucc si xam nga àdduna dafa doy waar da ngay am tey nga foog ne am nga du mës a jeex mais àdduna yëfu yàlla rek a constant doomu aadama day yéeg di wàcc di yéeg di wàcc di yéeg di wàcc yow ñi ngay gis noonu yërëmoo leen yow demee mën nga fa delluwaat ndax yàlla mooy dogal loo mën liggéey xam sa liggéey ak yëpp am na lenn loo xam ne yow mënoo ko maîtriser sa àdduna mënoo ko maîtriser donc moo tax man laa ma dellu si waat si li ma njëkk wax rek bu may defal damay defal sama bopp ba pare te su ma defalee sama bopp defaral Sénégalais yi ndax defaral sama bopp mooy xool li nga xam ne tey moom la askan bi soxla ma def ko ndax maa koy njëkk toppatoo man mii nii suñu mag yi tamit boo leen toppatoowul tamit di leen gis muy seen retraite rek yëpp ñu leen di seetaan bàyyi leen noonu c'est parce que ñun xamuñu ni que ñun ñi ëllëg dañuy dooni ay mag te li leen dal noonu bu fekkee ñun saafaruñu ko ñun tamit suñu mag noonu la ñuy mujjee mais dañ koy xool ku si nekk soo làmbul sa poos jàppale sa yaay ak sa papa duñ si mën a génn duñ amatuñu seen retraite yi baaxul te tey ñun buñ si jógul léegi nii mais ëllëg tamit noonu lay demee si ñun
yaa ngi nii ne nga yaa ngi yor sa kër tout et tout yaa ngi liggéey macha allah yaa ngi rafet ba dee solu ba rafet tey soo amee sa soxla lamb sa poos fajal ko sa bopp mais boo màggatee sa yaram a màggat rek mais ni ngay xalaatee du changé yaa xalaat nga ëllëg nga war a toog di xaar nit defal la même donte sa doom la sa doom sa nawle la sa doom sa nawle la donc loolu dañ si war a jóg xool naka la ñuy def tamit jàppale suñu mag yi te loolu léegi nii la ñu bañ a xaar ndax bëriwuñu loolu yëpp bokk na programme bi nga xam ne incha allah bu ñu yàlla mayee dénk ñu réew bi te yaakaar naa ni Sénégal yi tey ñu ngi ñuy découvrir gis nañ suñu programme gis nañ suñu waxtaan on est en train en tout cas de faire un travail boo xam ne macha allah du ñu tagg suñu bopp mais tey bu ñu gisee sollicitation ak nit ñi engouement bi ñuy ñëwee ak espoir beeg yooyu noonu ñun sax li ñu ndax dañu am jom am fayda bëgguñu décevoir nit ñi te loolu noonu incha allah doole bi si mat yëpp dinañ ko def duñu nelaw duñu kii lépp li ñuy war a def nañ ko def te loolu moo tax nag ma ni liggéey bii ma koy wax sénégalais yi kii du liggéeyu mag kii liggéeyu ndaw la man dëkk bi bala ma ko dénkee man maa ko jël engagement ak yéen di ngeen am président boo xam ne liggéey bi mu leen di liggéeyal mosu leen ko gis président liggéeyal leen ko ndax mën naa ko mat naa ko am naa xam-xam bi te am naa nit ñoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom même motivation bi leen tax a jóg incha allah